waaw maa ngi taxaw ak Serigne Mame Cheikh Fall Touba Toul tey di ajjuma di fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai ma doon indi addi ji fii nga xamante mooy Kanzul Kitab di këru alxuraan gi nga xamante sëñ Amdi Xadim mi ngi taxaw taxawaayu Cheikh Fall moom la Serigne Mountakha jox ndigal mu di ko defaral waaye Serigne bi mbokki taalibe yi jox na ma tey juróom fukki junni ak benn moom lan ma jox ma indi ko ci kër Cheikh Fall ak juróom fukki peeri gant ak tonne ciment waaye tonne ciment boobu indeeguma ko ndax tey la ajjuma kii jaay ciment bi xëy seegul waroon na maa jox ñaari tonnes yoom barki démb bi ma jëndee wut tonnes yi damaa desel ñaar nga xam ne kon bu subaa dinaa indi ñetti tonnes ci biir kër Cheikh Fall te balaa subaat gars yi mën noonu yëngu mu ëpp loola waaye mbokki taalibe yi ni ci biir réew mi bitim réew daal bëgg naa nga ñaanal leen sa maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom kàtt na leen ba yéene ji am ci liggéey Serigne Touba ñu def comme ni ko bëgg waaw yaram jërëjëf sëñ Ibrahima ñi sant bu baax di gërëm day ñaan day ñaanal ñi ngay ànd liggéey bi yëpp waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi yëkkati seenu ñàkk di xool bàq bu tooy lii di ko ci def waxoon naa nag liggéeyu sëriñ bi moom bàq bu tooy la rek lu ci waay ji dana sax te bu saxee dana tonaw incha allah ñi ngi sant bu baax tey ñaanal ñëpp suñu borom yokk leen def leen ay xéewal kenn ku ci nekk daal da nga xam ne li ngay jox sëñ Ibrahima mi ngi koy indi li tax muy jóg daal mi ngi ko fi indi nañ ko seere jërëjëf